mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan di ñu topp fii ci 24 média ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen sant ci kóolute gi ñuy sant yàlla bu baax di julli ci yonente mu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñuy nuyu bu baax kilifa diine yi fépp fu kilifa diine nekk ci réew mi ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla ndono li nga xamante ni ñoom la ko jagleel sunu borom may leen fan wu gudd ak wér ba lépp loo xamante ni naal nañ ko ngir liggéeyal ko diine ji sunu borom daal di ko yéwénal ndax loolu mën a antu ndax jàpp nañ ni njëriñ képp lay jur ci réew mi. ñu nuyu bu baax waa jàngu bi ndax ñoom itam ñu ngi ci seen koor ñu ñaan lépp loo xamante ni ñaan nañ ko ci sunu borom daal di ko nangu ndax jàpp nañ ni njëriñ képp lay jur yu nuyu suñuy internetu biir réew ak bitim réew tey ji nag ñu fas yéene waxtaan ci àqu dëkkandoo ndax nit ñi dafay baax ñu leen di wax njëriñu li nga xamante ni moom mooy dëkkandoo ak nan nga war a dëkke ak moom ba jàmm ak salaam daal di am fi nga xamante ni moom mooy ci koñ bi loolu nag dinañ ci feggoog ki nga xamante ni moom mooy sunu mama di mama Issa donc ñëpp ràññee ko ci fii ci Mbour ràññee ko itam fii ci Diamaguène 2 nga xamante ni fi la dëkk di dox lu baax di wax lu baax waaye itam ñëpp ràññee ko lu baax loolu nag donc dañuy am mbégte dalal ko fi nga xamante ni moom mooy sunu plateau ànd itam ak ki nga xamante ni moom mooy Khady Kane nag dootuñu leen ko présenté ndax moom bokk na ci ñi nga xamante ni ñu ngi fiy intervenir di fi def ay donc waxtaan yu am solo fii ci 24 média alors donc tey ji nag ci loolu la ñuy waxtaane fas yéene rek ànd ak yéen fii ci 24 média donc comme ni ñu koy faral di defee donc fas yéene waxtaan ci lépp loo xamante ni ñeel na ak dëkkandoo ñu bàyyi ki nga xamante ni moom mooy mama Issa donc mu daal di nuyoo mama Issa ñu ngi lay dalal. waaw asalaamaaleykum bu ñu sante yàlla julli ci yàlla Muhammad ñu ngi leen di fay bu baax a baax monsieur Sarr yow ak Khady Kane bii toog sama nekk sama doom ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq di leen baal àq. jërëjëf mama Issa ci kàddu yu am solo yoo nga xamante ne moom nga duggee ñu fas yéene jox ki nga xamante ni moom mooy Khady Kane moom itam mu daal di nuyoo ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan di ñu topp fii ci 24 média Khady Kane ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay monsieur Sarr maa ngi leen di ziar di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di nuyu waa Diamaguène 2 bi nga xamante ne fi laa juddoo fi laa xam di nuyu ñëpp di nuyu waa koñ bi waaye di nuyu mbokk internet yi nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew waaye di ziar ñëpp tey nag di am mbégte ak contentement feggoo ak sama yaay ji yaay la bàjjan la xarit la xaritu xale yi la wax dëgg yàlla mu yàgg dëkk ci koñ bi mu mën nañ ni ñun moo ñu yar bañ toll nii ñu toll dëgg la kon tey jii nii buñ ma feggoog moom dinaa am contentement parce que li ma daan wax rek chaque jour yaakaar naa ne émission bu ma def tudd naa ko ci nit ku roy ci moom dëgg la di nga baax di nga yaru te nit ku am sutura la dëgg la nit ku xam nit la dëgg nit ku bëgg nit la dëgg la ah nit koo xamante ni baax na ci suñu société bi la macha allah nit koo xamante ne bu gisee ndaw nekkul ci yoon dina la woo waxtaan ak yow teg la ci yoon te kenn du xam dëgg la mu ngi koy ñaanal yàlla lu mu man ren bu déwénee yàlla na ko man te yàlla na fi yàgg di ñu jiite ñu koy bokk ak moom at yu bëree bëri muy femme exemplaire daal maa ngi koy ziar bu wér di ko nuyu di ko jox wàccuwaayam dëgg la jërëjëf Khady Kane ci témoignage bu am solo boobu nga xamante ne moom nga def ci sunu yaay ju baax jooju di Adji Issa Sène ñu bàyyi ko rek ndax tolluwaayu réew mi dafay baax mag ñi yëkkati seen kàddu ndax mën naa am lu muy def ci ndaw ñi ndax réew mi dañ cee soxla dal soxla ci jàmm soxla ci salaam Adji Issa balaa ñoo dugg ci waxtaan bi ñu bàyyi la nga yëkkati ay kàddu jëmale ko ci réew mi. waaw Sarr ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay ba tey mu delluwaat ci nuyoo bi de ndax nuyoo du doy. dëgg la wante dëkk réew mi fi mu nekk nii doy na waar lool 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 lool. dëgg la ah ñu ngi ñaan yàlla nag yàlla na ko yàlla seral. amiin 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 ndax fi mu nekk nii kenn tëddatul nelaw. dëgg la kenn lekkatul ba suur. koo gis rek mu ngi doxee xalaat léegi ñu rey ma léegi ma dee sama doom ndax jàppuñu ko sama lii ba tax na fi mu nekk nii réew mu toll na toll noo xamante ni ñun nga xamante ni xaw na ñoom mag tuuti doonte du ñuy mag it xaw na ñoom mag tuuti daal lu ñu yéem la ndax lii mosuñu ko gis xamuñu ko tamit nag waaw tombelu suñu jamono daal wax dëgg yàlla réew mi fi mu toll nii fi mu tembe ñëpp a jaaxle ñëpp a yéemu te kenn xamul lii lan la ci àdduna ak lu ko indi ak ni ñuy def ba mu jóge fi dëgg la waaw loolu moo xam naa ko ci réew dëgg la mu nekk ay kàddu yu amam solo ndax comme ni ma ko waxee sànq rek réew mi dafa laaj li nga xamante ni
moom mooy jàmm ak salaam ndax jàmm ci la lépp xaj. réew mu amul jàmm rek jàpp ma ne sa développement dina taxaw. ba tax na comme ni mu ko waxee rek ñu ngi ñaan ñëpp ñu dellu siwaat seen xel. ndax jàpp nañ ne ci jàmm ci la lépp xaj xadikan bu fekkee ne am na ci loo ci dolli ci kàddu ci sof ci kàddu yooyu nga xamante ne sunu maman bi wax na ko sànq jëmale ko ci réew mi. waaw mën nañu réewu ñëpp la. waaye bëgg nañ jàmm surtout ñun jeunes yi. ndax jamono tollu na foo xamante ne nii lu dul jàmm ko gën. dëgg la te yaakaar naa ne jàmm si la lépp xaj. maa ngi ñaanal ñi nga xamante ne nii yàlla da leen fee jëlee ci manifestation yi fi jaar. yal na leen yàlla yërëm. te xare leen aljana. di jaale seen famille. waaye ma bëgg rek ñëpp delloosiwaat seen xel. te xam ne réew mi jàmm rek a fi xaj leneen lu dul jàmm xaju fi wax dëgg yàlla nit ñi fi mu toll nii tiit nañu xale yi. kenn boo tëddee doo nelaw parce que yow boo dee dangaa jur doom yaa ngi xalaat sa doom génn ñu jël ko wala yow yaa ngi xalaat yow mag ndax jamono ji fi mu toll nii ci rendi lañ toll mën naa ni bari na lool may ñaan yàlla rek yàlla na fi yàlla sotti jàmm amiin ba lépp loo xamante ni ñu ngi ciy dugg ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin ba nga xamante ni ñëpp ku ci tëdd di nga nelaw kenn ku ci nekk foo nekk sa xel dina dal ndax jàmm si la lépp xaj daal. jërëjëf Khady Kane ci kaddu yu am solo yooyu ñu daal di delluwaat ci ki nga xamante ne moom mooy sunu maman Adji Issa ñu fas yéene nag dugg ci li nga xamante ne mooy waxtaan wi Adji Issa tey bu ñu la doon wax tey nit ak dëkkandoo lan moo war a dox seen diggante. monsieur Sarr li may njëkk a wax rek mooy jàmm. jàmm moo war a njëkk ci suñu diggante sa dëkkandoo sa morom. ndax dégg naa ni yonent bi daan wax naan. dëkkandoo bu baax jar na dox réew ak réew uti ko. kon jàmm moo jiitu ci dëkkandoo ak mbokkum dëkkandoom. jar na boo jënd kër sax nga xalaat ña may dëkkal ëllëg noonu mel nga seet ko pare su ko jënd foofu kër ca quartier boo nga bëgg a jënd kër. comme tey suñu wax ni jàmm gën da la bëgg kër war nga kër Issa Sène laa bëgg a dina war nga xool ndax Issa Sène moom su ma dendee moom ëllëg lan la may jural ëllëg ndax dinaa am moom jàmm ëllëg ndax aw ay ci la ñu dëkk kon dëkkandoo jàmm ci gën. àqi dëkkandoo nag dafa sew ndax dafa bari lool te benn bokku ci ak moroomam ndax dëkkandoo li ma la ne jàmm moo ci gën su ngeen amee jàmm rek lépp xaj na ci biir dëkkandoo waaye su ngeen amul jàmm day xat lool ndax sa doom sax soo nekkee moom te amoo moom jàmm sax day xat nga génn ci mbedd mi amul say dëkkandoo jàmm nag ngay gën a xate nag kon ñu ñaan yàlla ñu suñu yàlla di may ay dëkkandoo yàlla na ñu mel ne samay dëkkandoo man muy jàmm gën de gii ma dëkk mënuma ne ñëpp a baax de waaye bari nañu baax loolu ndax dëkkandoo li ci gën mooy yéenante jàmm dëkkandoo li ci gën mooy sa doom ak doomam nga def li ñuy benn doom nga jur ñëpp dëkkandoo li ci gën mooy bul am mukk te amul nga koy ñaawal dëkkandoo bul ñaan yàlla mukk di lekk te moom lekkul dëkkandoo di ci nekk yëpp bari na monsieur Sarr ndax li gën a yées nga am dëkkandoo nga togg mu koy xeeñ te moom leena tey kii du togg nga lekk bàyyi ko la nga lekk xamoo lu mu doon doonte yaa moom sa alal tamit la nga lekk xamoo lu mu doon dëkkandoo feebar nga mën koo seetaan te am loo ko mën a dimbale te yàlla tax man de rafetlu ma ko dëkkandoo nga gis doomam di def naka su dul noonu nga mën a taxaw woo doomam ci biir néeg tere ko waxtaan ak moom ba yaayam sax du ko yëg lu am solo la ci dëkkandoo dëkkandoo li mu ëmb yëpp dafa bari dëkkandoo dem na ba yow sa dund bu fekkee li ngay woote lépp mi ngi ci yow dëkkandoo bul lekk mukk bàyyi ko bul naan mukk bàyyi ko bu ngeen dee toog di waxtaan kenn ku ne la nga yéene sa bopp na nga ko yéene sa dëkkandoo sooy dimbalee te yaa rek tax dimbali sa dëkkandoo ndax fa nga nekk am na koo tane de waaye am na koo tane nag wante yow ka nga tane na nga ko jéem a dimbali te yàlla rek tax di waxtaan ak moom lu dal xelam di koy yedd lu dal xelam ndax dëkkandoo benn bunu ci ndax li olof yi wax rek moo fi nekk ñàkk waxtaan rek moo fi nekk te bu dee sa dëkkandoo da ngay toog di waxtaan ak moom di xam li nekk ci moom mu xam li nekk ci yow xam naa nag nit moom pour nga xam ci moom lekk ci moom 100% ma mënta am waaye du ñàkk loo xamante ni di nga ko xam ci moom loolu bu dee lu tiis la muy naqar mën nga ko ci dimbali ba naqaram boobu bu lépp dañu dina wàññi ko bu baax a baax jërëjëf Adji Issa
dëgg yàlla kaddu yi am na solo trop te loolu wax jàpp nañ ne lu mënul ñàkk la pour dëkkandoo bu jaar yoon, dëkkandoo boo xamante ni wax dëgg yàlla neex na jàmm ko laal. alors Khady Kane da ngay sof say kaddu ci li nga xamante ne moom la sunu maman Adji Issa wax waaye tey bu ñu la doon laaj parce que dëkkandoo day tàmbalee ci kër gi ñi nga dëkkal ba pare door a génn ci mbedd mi pour yow nit ñi nan la ñuy war a dëkki ci kër gi balaa ñuy wax sax yeneen dëkkandoo yi. waaw monsieur Sarr tey comme ni ko sama maman waxee rek dëkkandoo jàmm ci gën ndax ki nga dëkkal ci biir kër gi soo leen amul jàmm dëkk ba du mën a neex muy ki nga bokkal ndey ak baay muy ki la jur ak ku mën di doon ngeen bokk benn kër te seqoo leen jàmm kër ga du mën a neex dëkk ba du neex te dëkkandoo balaa neex dëgg yéen ñëpp ngeen seq jàmm di kaf di ree di demlante di dikkalante dëkkandoo day daal di neex waaye tamitam kenn ku nekk di wax sa moroom dëgg te bañ a jayante bu ñuy waxante dëgg te bañ a jayante kër ga dina neex kenn du la xam kenn mën na leen a bañ a xamal dara kenn mën naa bañ a xamal sa moroom ci mbedd mi loo xamante ne lu naqari la wala lu kii lépp loo leen xam ne yéen a ngi koy dund daal da ngeen koy dund ensemble ci biir kër gi bala ngaa génn ci mbedd mi di doxalee neneen naka su du noonu ñu naan moo ñoom ñaar dañoo bokk kër waaye kii de ba rombee kii du ko nuyu kii de ba rombee kii du ko nuyu loolu dafa ñaaw pour man dafa ñaaw bokk dafa sax ci xol daanaka mën na ni mën ngaa bañ a jubóog ki nga bokkal waaye boo génnoon ci mbedd mi tey jii ñu koy yàq sa xol day sot dëgg la day sot bu fekkente ni yow nit nga sa xol dina sot man damaa bëgg nit képp ku bokk ak nit ngeen di jàmmoo sa yaay def ko sa xarit kaf fooree bu waxante dëgg jotee ñu waxante dëgg après suñ paree ñu àndaat man loolu laa gis dëgg la mu nekk ay kaddu yu am solo maman Issa donc damay dellu siwaat ci yow ndax dañu seetlu yéen seen jamono meloon ngeen noonu noo xamante ni tey mënoon ngaa jàpp sa doomu dëkkandoo jël sa fab sax yar daal di ko teggaat ci yoon waaye jamono dox na ba fi mu toll nii soo rombee sax sa doomu dëkkandoo sañoo lépp lu muy def sax pour nga wax ci sax da nga koy moytu loolu yow na ko gisee nu moo gisee àdduna yàqu rek Sarr àdduna moo yàqu ndax comme léegi si da ngay fekk ñaari mag ñuy ànd ngeen nekk xale yu ndaw juddoo góoma sa yaay di ànd ak nit nga dem ba màgg taxale leen ba dootuñu àndati lañ séqoon yëpp nga yàq nga ko kon léegi est-ce sa yaay jooju am na fitu di dóor sa doom déedéet defe naa loolu mënta nekk de dëgg yàlla bu ñun bu njëkk sa yaay ku muy àndal kooku mooy sa xarit ku sa yaay du àndal doo kooku ñi moo ko romb sax xool ko bu njëkk yar bi amul bu njëkk moo amatul moo tax lii am nii di am dëgg la bu njëkk man mi toog di wax ak yéen ba ñàkk ba sémmiñ lañ ma tudde woon est-ce que turu sémmiñ buñ la ko xel doo ko xam xam nga ci jamono yi nga xamante ni ko rek xam nga sémmiñ ci jamono yu njëkk yi waaw bala ngay togg matt ngay toggee dëgg la matt ngay toggee dëgg la léegi nag matt moom ngay toggee ah day dijj il faut nga xar ko dëgg la kër goo dem tey ni abal ma sa sémmiñ ma xaar sama matt kii ni abal ma sama sémmiñ bi ma xaar sama matt kii ni abal ma xaar matt mi kon xam nga sémmiñ di toog mukk ci àdduna man noonu laa meloon man sama yaay ñi mu dëkkaloon ñii dañuy jaayi Castor ñii dañuy jaayi Tilène ñii dañuy jaayi marché Carmen moom mu yore ma su ma xëyee sama jabari càmm ñooy togg man du ma def dara danaa ma demal comme tey mun ma demal yenn ju kër Khady Kane dem na Castor te il faut nga day toog war a togg añ te du yenn si man nga toggal ko añ ma ñëw togg añ raxas bale dekk tegal la reer bi soo ñëwee soo ayoo ñëwee soo egg dekk li sa reer dëgg la loolu am na solo bu ma jógee foofu keneen bu subaa mu ni diw sa fóot mi kat andi ko Issa deful dara mu fóotal la ko ci jour bi laay fóot gome bu ma xëyee mu wow ma paase teg sama palaat yan ñu indi la loolu fan la amati léegi amut ban yaay yow doo fóotal sa yaay kon doo mën a fóotal yaay jàmbur doo raxasal sa yaay doo raxasal yaay jàmbur doo liggéeyal sa yaay doo mën liggéeyal yaay jàmbur kon suñu yar mënta bokk ak yar léegi yii suñu yar dafa amoon solo lool ñun suñu yar sa yaay su la xoolee xam nga lim la wax du loolu ñu mukk nàngam day xale léegi xale boo ci yoon lay taxaw ca mbedd ma yaay lan lay jënd loo waxati yaay xanaa man dama ko fàtte de loolu ñun xalaatuñ ko woon sa yaay da ngay ñëw ba ci nopp mu déy la nga ni tekk déglu ko kenn du xam lu mu la yónni gan dina ñëw ba mu teral gan nga pat doo xam teraanga ji fan la jóge parce que doom rek nga koy seqal jamono yooyu bu amatul kon àdduna yàqu na dëgg la ndax kilifa amatul
léegi say doom dañuy tëdd ba 10 heures yow yaay jóg di togg di raxas rek soo paree yéen ñu lekk kon jooju doom ñëw nga yow tasee moom ci mbedd mi di ko dóor naan ko da nga def nangam ak nangam bokk ci àddina ndax yaay mënul ko kon yow war a ko mënal te léegi yàlla dogal na moom xale boo ci dóor bu ko neexee police la yóbbu te bu la yóbbu police ñeneen ñu tëj nga muy jafe-jafe kon léegi noo yare doomu jàmbur yow say doom sax fi ne dañ lay jaaxal di loolu dëgg la say doom sax dañ lay jaaxal loolu dëgg la man ba fii ma toog ni di wax ak yow am naa juróom benn fukki at ak juróom su may lekk damay sukk damay jàpp bool ñi moom maa laa ndaw tamaa joxe dépasse sama doom moo may tegal may lekk su ma tegal du ma lekk yar boobu fu mu amati amut kon loolu comme amatul nan ngay yare doomu jàmbur nan ngay waññee doomu jàmbur say sët yi nga jur seen day sax mënatoo leen ko yare waxuma làkk nag doomu jàmbur ci mbedd mi yaay mënul sax kanam googu kon jamono ji léegi dafa suppeeku na trop ba tax na fi mu nekk nit ñi faaletuñ sax àq dëkkandoo faaletuñ sax dëkkandoo te ji yaa ngi bëgg rey say xar di miche di lakk muy xeeñ ca kaw sa dëkkandoo nday saana ay waay xet googu ko neex te fekk na am na lu mel ñetti fan yoo xam lekkul yàpp donte jamono bi neex na léegi ñëpp ngi lekk yàpp ñëpp ngi lekk ginaar waaye ñàkkul koo xam ne yaa ngi deen rek moom ba mu gëjee lekk yàpp ak léegi kenn xamul ñaata fan la ngay lakk muy sël-sëli mu di ko xeeñ te mu xaraamal ko loolu rafetul ngay togg sa yaasa bu neex muy xeeñ ku mel ne xadikan mi ñam ko ñaaw na rafetul ak dëkkandoo ak a sew dëkkandoo romb la sol mbubam bu rafet nga iñaane ko daal di yëkkati baat bu ñaaw teg ko ci ginnaawam loolu amoon bu njëkk dëkkandoo romb la takk oram di dem nga ne xoolal nangam ak nangam da def moo tax ma am war bu ko defoon du ko am nangam ak nangam te foo dem koo gis mu musa nekk cuuj rek ñaan na yàlla nekk ginaar bu mag te léegi nag loolu moo amul suñu réew mi kenn bëggul sa morom nekk ginaar ba dañu bëgg rek nga dëkk ci cuuj ba abadan loolu tax jamono ji yàqu na jërëjëf Mama Issa wax dëgg yàlla kàddu yi am na solo lool xadikan dañ lay yow itam laaj rek li nga xamante ni mooy fi mu daanele mooy maanaam ñu gis ni ni mu ko waxee da ngay nekk ci koñ am koo xamante ni xëy na loxoom jotul gannaaw mais yow yàlla dimbali na la ba am na foo toll foo xamante ni mënal nga sa bopp yenn yi mënal ko sa njaboot ndax jàppoo ne solidarité boobu nga xamante ni moom la mais Mama Issa wax nit ñi war nañ ci gën a bàyyi xel ndax loolu bokk na ci li nga xamante ni wax dëgg yàlla day tax diggante dëkkandoo gën a am solo. waaw loolu noonu dëgg la parce que damay fàttaliku lu yàgg loo xamante ni nii ñun fii nii moo nekkoon suñu base fii lañ daan fawee. ndeysaan ci kër gi. waaw bool ginnaaw yàlla yonente bu koñ bi bu ñu xamee bool dof yàlla kër gii la. parce que fee lañ ko daan teg si potu lamp ñoom aman njaay bee. xale yu góor yi sa guddi. bu fàttewul démb te doo sakk jëf. war ngaa mën a xam ne bu baax bu ñu royee ci temps yi sa mii. koñ bi dina gën a jëm kanam. parce que ñun fii lañ daan fawee duma bàyyi ma fenn man Alimatu Ndëkkër. Matikan Fall ñun xale yëpp fii lañ daan fawee. si biir kër gi fii lañ daan seetaanee sa télé. ak ndem si yàlla temps jeena ba Fall yàlla na ko yàlla yërëm. xaree ko aljana. fii lañ daan fawee bu ñu ñëwee di seetaan film temps jeena ba day bëgg ñu expliquer ko lu film bi wax suñ ko bañee faale mu saagañu waxee du ma si wax dara. mu nekkoon loo xamante ni nii dafa neexoon. amuñu woon accès ci biir kër gi. yàlla def nag màgg dikk jëkkër ñëw kenn ku nekk ci sa coin waaye teewul ba tey ñu ngi déggante kër gii nii fon nañ fi ba tàyyi ndax dëkkandoo bu baax moo la nit bu la xajalul si kanamam doo ñemee di fawee si këram pourtant koñ bi bëri na ay kër te bii lañ singali woon xañ na num ñu defoon ak kanam gum ñu wonoon moo taxoon ñu ñeme woon a ñëw fii di fi foj ba yenn heure yi laa la wax moo ñu naan dem leen ngeen tëdd ba suba jàmm ngeen bu ñu xëyaatee ñëw booba jamono boobu koñ bi kenn ku nekk ñeme na jël doomu jàmbur teg ko si côté waaye instant bi ñu toll nii kenn ñemewul xool doomu jàmbur ba di ci teg baat bu ñaaw te toll nañ foo xamante ni nii dañoo waroon a xool ci mag ñi nga xamante ni ñoo ñu jiitu woon ci koñ bi ni ñu daan dundee buñ ko xoolee koñ bi dina neex ndax tey li mu wax dama koy firndeel da ngay dënd ak nit mu togg lu neex yow toggoo wallahi azim doo ko ñam man ngaa dugg ba ci biir kër gi gis la muy togg mu togg ko ba yekk ba taaj ba lekk ba pare te doo ko ñam yaatu na day ma daan dégg ñu naan jigéen bu wérul sooy togg dara soo soppee sa cin di ko togg war ngaa mën a soo toggee ba pare bu dee aspalaat la sax nga jox ko ndaxte du ci moom waaye ca kama ëmb la waaye loolu amatul
loolu moo waral ñu naan doom ji dafa lakk. waaw maa ngi la ciy dolli tuuti Xadi soo waxee léegi nga ne jigéen ñi biir kat dafa nekk fii romb na léegi may soxi ginaar ñam ko nga ne ñaata ginaar lay romb marché ñu koy jaay te du ko mus. ñaata tànk nag léegi romb marché du ko mus. li muy wax laay dëggal ci loolu. xamante ni léegi la amoon amatul dafa wonneeku. te koñ bi dañ daan nekk si koñ bi amoo ak sens interdit ci benn kër gu la neex ngay añee kër gu la neex ngay reeree te léegi ñemeetoo ko kër goo dugg tey jii mu ne daa xool si ba xam lu ñu togg daa bëgg a ñam lu ñu togg daa bëgg a dem nangal te mën naa bañ a demee noonu moo tax daanaka léegi ñu bëri kenn ku ci nekk dangaa téye sa tànk ci kër sa kër morom te pourtant loolu warta am si koñ bi ndaxte ñun dañoo fekk suñuy yaay nekk ci koñ bi doon benn ñun ñu judd fekk leen fi nekk ak ñoom doon benn temps isa mi mën naa ni ba mu yoree natt ak léegi ñaata ati yàlla est-ce que ñi ci àll ba jóge fa ñëw di bokk si natt bu ñu xamul woon jikkoom ak ni mu mel ndax dinañ ñëw bokk natt est-ce que bu yoroon natt ñaari at ba ko ñetteel mu lekk natt ba nit ñi dina nañ fi ñemee di ñëw di bokk natt pourtant bëri na fi borom kër yoo xamante ni tabax nañ kër yàlla ak moom la bëri nañ ci borom kër yoo xamante ni nii mel nañ nu ñu melul woon yàlla ak moom la doomu aadama war da sëkk jëf nit ki loo boo dëkkee ak moom ak lépp loo xamante ni nii mës na koo dund ak yow même bu fekkente ni tey benn jour am na lu ci yàqu bul sakk jëf xoolal lu doonoon démb nga indi ko te bañ a xool li doon tey doomu aadama nag moo toll foo xamante ni dañoo toll ci jamonoy sakk jëf man de man kan du ma sakk jëf lépp loo xamante ni nit defaloon na ma ko daaw ak daawaati ji ba tey maa ngi xool loolu te nit warul ñëw ñu ni la diw de nangam ak nangam diw mi de nangam ak nangam nga jàpp loolu bul jàpp loolu xaaral ba am preuve nit lu muy jàpp lu ne te amul preuve mu ngi ci erreur te jamono bii ñu toll nii suñu koñ bii neexoon na ay jamono de waaye jamono yii ñu toll du ma ko ragal a wax de neexatul kay neexatul ndaxte xale yi yàq nañ koñ bi jeeg ju ndaw ji fi mujjee sëy si war a dem leen te ka dikkalante neexoo doon benn des na ndaxte li ci kanam yi nekkul ci xol yi te xol yëpp yamuñu man li may wax xam naa ko bu baax man nag bañu ma ko ma critiquer bañu ma ko ma wax waaye dëgg bu jotee dangay toog nga wax ko ñëpp xam ne lii mooy dëgg nañ gën a booloo ànd bëgg ànd moo tax Xadi yëkkati fii benn natt ñu def ko ci buntu ka temps isa gii booloo doon benn ngir laay war a suuli loolu noonu mu woote noonu dañ ko cee war a wuy si koñ bi neex booloo doon benn ñu kaf fooree kenn ku ci nekk lu la naqari soo ñëwee ca natt ba nga ne ko lii ak lii moo ma naqari nangam ak nangam bul bàyyi ba dem sa kër toog di ko waxtaanee amul solo te amul njëriñ nañ gën a booloo daal doon benn dëgg la jërëjëf Xadi Kane dama lañ ciy sofal rek benn kii bu ñu ma mos a nettali benn enseignant bu ñu affecté woon dëkk bi ñuy wax Foundiougne yàlla nattoo ko nag mu dëkkoo nag seen kër yi takkaloo woon boo xamante ne wax dëgg yàlla xam naa ay mbiram demewutoon noonu xam naa daal loxo bi jotul woon gannaawam comme moom weer wu dee am na day feyeeku moom da daal def saa yu demee feyeeku ji dina jënd saaku ceeb bu xaaree ba 3 heures du matin mu jël ko ci kër gi daal di noppi jàppoon na ko presque juróomi at ci juróom benneel ba la ko borom kër gi door a teg bët mu ne ko nag bés boo ko waxee mu dakk waaw kooku day def ngir yàlla kooku def te yàlla tax waaye bu fekkee da nga mel ni Issa Sène sama yëfal damay bëgg ñëpp gis ko loolu doo ko def ndax jamono ji ñu toll tembe képp kuy def lu baax te télévision daru la ay caméra tiim la ngay wax ñi lay génne ci àdduna bi yëpp doo def lu baax te loolu nag def lu baax du def lu baax wanewu la bu fekkee ne da ngay def lu baax da ngay def te yàlla tax man de sama dund damay ñaan yàlla lépp lu mën na ma am te na ma ko bokk ak jaamu yàlla bu ma ko am te kooku yàllaa ngi ma ciy dimbali samay dëkkandoo fii kenn du tagg sax te kenn wax loo defal nit man am naa sama dëkkandoo boo xam ne tabaski jot na amul maama sama xar dama dem jëne ko xar jox ko dama jàpp loxo sama loxo ba ci buumu xar gi ne ko jàppal mun lii la mën ko jëlal te daawu tabaski te léegi ñu ngi jënd ay tabaski yu mag a mag a mag man am naa koo xamante ne ni jaamu yàlla la boo xamante ni ndeysaan ay bëtam neexul yàlla dimbali ma tabaski bi jot maa ko jënd tabaski te duma ko wax kenn su ma ko yóbbu sax guddi la ana sama doom ñu yóbbul ko daaw bi ma ko jëndalee xar yàlla xam na ni day lox di lox ba ñun ñëpp àndandoo di jooy kon booy def da ngay def te yàlla tax bu ko kenn gis ndax loolu wanewu ak def ngir yàlla du benn te gis nga booy fee ngir yàlla lay fayal boppam dafa daan am benn xar
di lijjanti ñooñu lu ma leen lijjanti la xar léegi am na jot mën naa am ñetti xar kon xam nga yàlla fay na ma ba bis ma dëgg la ba daawa ci mujj am naa ñetti xari tabaski dëgg la te jënduma ci benn dañ ma ko indil dëgg la kon nag yow yàlla nga lay fay la nga doon te yàlla tax waaye lépp li ngay def ngir nit lépp li ngay def ngir ku la gis lépp lu ngay def ngir ngisal bàyyi ko lu la amal benn njariñ wallaay wax nga dëgg wallaay wax nga dëgg mu nekk ay kaddu yoo xamante ne ay kaddu yu am solo la jógee ci sunu maman Issa alors donc ñuy comme waxtu baag ñuy xoj nag ñu waxtaan ci li nga xamante ne mooy kaddu yi ñuy waxante ci biir koñ bi parce que di ngay gis ñoo xamante ne fu ñu dajaloo rek ñu ngi ci deru jàmbur da ca wax loo xamante ni jekkul rafetul sunu borom sip na ko tey maman Issa en tant que kilifa ban conseil nga mën a jox ñooñu nga xamante ni ñoom yàkkamtiwul lu dul xamal xadikan wala ñu xamal maman Issa ngir daal di ko siiwal ci koñ bi. ndeysaan man de maa ngi wax li déggan si meer daan wax rek noppi gër mi laa yore gémmuñu gër mi doo dégg lu bon. du ma wax ni lu bon du ma dégg lu bon kon soo ko fekk ci jamono ji da ngay noppaloo ko wallaay ndeysaan gis nga ko yàlla nattu tamit nga nekk ci doomu jaam bi di wax lu bon maa nga xam mag ñi lu bon sa bopp rek nga koy wax dëgg la ndax li olof yi lépp ni yéen néeg la rek moo fi nekk boo waxee ni lu bon rek sa bopp rek nga ko wax ndax nit la mu am rek lay may wallaay wax nga dëgg bu dee lu bon nga xam lu bon ngay wax bu dee lu baax nga xam lu baax ngay xam man de fii ma toog nii maa ngi sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi taluma ko mënuma ko di wax lu bon wala may lijjanti bon xalaatuma te yéenu ma ni kenn am lu bon su ma sañoon ñëppee kontaan dëgg la man naa ngi yoree fi mu nekk nii sama mbooloo mi ni li wuy si rek par 3 heures juróom-ñaar fukki ni mën nañ ko du xam du ñu jëw sama kër gi du ñu fi tudd kenn bu ñu ñëwee ña ngay animé ambiance bi fecc ci tëb ku ne dàq bi dégg nga ko kenn ki di jubbati ba ma ay saar bu yoree answer yàlla ñu baal ak jàmm la ñu xam man mayu ma ko kenn nga jóge sa kër ñëw di wax ni lu bon ci man xalaatuma ko boo ko wax ma rek sa kaw te du ma wax kenn lu bon ñaanuma ko yàlla su ma naree wax lu bon damay ñëw ba ci yow nga toog ma wax la ngay dégg doo ji dëgg sama waakaay baax dañ ko xam ci man ba bu ñu bëggee sax dañu xalaat bu ko Issa déggee loolu yar naa leen ci ba yaru nañ ci xam nga suñu génne ndax soo sàmm mënu kanam man ginnaaw waaye fi ñu nekk moom taluñu ko ku ne yaa ngi xool loo am ku ne yaa ngi xool looy def ku ne yaa ngi xam li nga xamante da nga koy liggéey pour avancer la ngir ëllëg muy sa njariñ ñun loolu ci la ñuy nekk kenn ku ne dañ lay xamal ni la boo bëggee dox ci àdduna ji defee nii waxeel nii boo defee nii di nga am lii boo waxee lii di nga xam lii ñun ñu ngi jàng alxuraan ñu ngi bu waxtu julli jotee kenn ñu moo toog te julli woo kon man sama mbooloo xam ñu loolu yàlla dimbali na ma ci xamul suñu génne nag moom xaw ma dëgg la tamit xam naa ni waxtu bi duñ ko may sax waaye damay desee xarit kan wax sànq dafa wax ni koñ bi bu njëkk man maire ya ma amoon ba tey samay maire lañu ay yaayam nañ yendu sama kër ñu nekk ci céréale bi di liggéey dëgg la suba ba ngoon jot dëgg la te seeni doom yu xamuñu fu ñu nekk te ñoom tey seen yaay su ñëwoon ci man ñuy liggéey ndax suñu liggéey ba pare tamit dama leen di jox seen main d'œuvre ndax ak baaxul ndax doo liggéey loo ay ba pare di jaay di faju say soxla di leen bàyyi waaye la nga xëy tëdd di nelaw tey am na ku nekk ci koñ bu ko xamante ni war naa mën a jël ñoo xamante war nañ ko mën a liggéey ñu jàpp ci dara dama leen di woo ñu ñëw yéen doog man suñu wàccee kenn ku nekk ma jox lay sa àq nga dem ñibbi sa kër defe naa loolu suñ ko doon def léegi dëkkandoo bi gën a neex waaye nag la amoon amatul la woon wonniku na la woon ca maam jóge na fi li woon ci ñun ñii jóge na fi gis nga ñii di ñëw nii ñooy gën a doy waar ñëpp da xam nga fii dañu commencé doy waar sax doyaguñu waar ndaxte man tey rek maa ngi dégg ci TikTok bi loo xamante ni neexuma te mun ma ko faj ñuy wax sëriñ si lu ñaaw di wax lu bon loo xam yàlla nañ ci yàlla musal bëgguma ko nettali kon monsieur Sarr dëkkandoo la ca nekk bari na ak dëkkandoo ak a sew ak a mën a topp doomu aadama ndax léegi yow da nga toog sa kër sa ay njaboot wër la nga naa am Issa indi Issa am ko indi ko ban njëriñ la amal benn njëriñ amul te du dee Issa li yàlla tudd ci jóom da koy am li mu war a ñaq di ko jariñoo da koy ñaq jariñoo kon yow wax ju ñaaw jooju nga ko wax sa kër ban njëriñ la amal amul benn njëriñ yaa ngi yàqal sa bopp yaa ngi tàddee sa temps ci leneen jaral sax nga jël sa kuru sax jóg julli ñaar rakk sax def astaghfirullah ba keroog nga sonn tëdd sax moo gën waaye monsieur Sarr ma ni ko
studio boobu de boo gisee la nga fay dugal ci ay nit est-ce que xam nga jigéen ñi luñ fóot est-ce que xam nga xale yi luñ fóot xale kan de bis bu ne ma nga fa non nit ñi ñoo bàyyatul weer ci benn fan dañoo war a maandu jaamu yàlla loolu rëccu ndax ñun ñëpp ku ne jàng ci ngune war nga mën a xalaat ni man de toogal naa waxtu julli jot julliwuma naa ko jéem a dabaatu man de maa ngi toog di bëgg wax loo xam sama nëw ci xaaral ma jël sama kurus wala naa tiim sama caméra alxuraan bu dee mënoo jàng alxuraan nga jël sa kurus li lay war a soo dafa say astafurlah yàlla di la jéggal say bàkkaar moo gën di añi jàmbur di reere jàmbur te nee nañu dëmm amul de dëmm amul kiy jëw mooy dëmm mooy lekk nit mooy jàpp nit di ko xamp di ko lekk dal ji càpp-càppe kon dëmm amul fenn yàlla na yàlla musal amiin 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 jërëjëf maman Issa ci kàddu yu am solo yooyu xadi kan bu fekkee ne am na loo ciy yokk rek kii ñi nga xamante ni yàkkamti nañu dégg dara ba dem fexe ba mu siiw ci koñ bi sutura ñàkk sutura suuf nga xamante ne waaye ak waxante lu ñaaw ñàkk sutura moom yaatu na moom fi mu toll nii lii ñu naan topp kaa kaay ma kaala ku ci bàyyiwul kaay ma kaala kaa bi nii la demee doo jug ci ñu lay teg gàcca parce que dañuy kaa kay parce que nit ki mënoo yor sa livre fekk ko yor kaye boo xamante ni aspect la nga dem toog ci tëdd ci sa livre toog ci 32 page u jàmbur wax dëgg yàlla du yoon gis nga fii ku fi toog di yàq nit am na lu nekk ci yow lu gën a pire la nga yàqee nit te kenn toogul waxtaanee gis nga jamono ji nit ñi dañoo war a dépasser gis nga ku am jot mën a jëw ku xëy toog ci garab suba ba ngoon jot defoo dara mën a jëw waaye koo xamante ne heure bu xëyee mu ngi xalaat ni man de damaa war a xëyi am naa lu ma war a liggéey su ma xëyiwut tey nangam ak nangam sama liggéey dina am problème doo am temps wu jëw yaa ngay xalaat liggéey ba ngay liggéey yaa ngay xalaat la ngay def yaa ngay xalaat la nga war a liggéey tey wala la nga war a liggéey suba dëgg la Khady Kane kon jamono ji bu jot baree rek jëw bari te yaakaar naa ne koñ bi nekkoon nañ fi temps Issa mi mas nañoo nekk këram man ak ñoom ay doomam ñu toog ñu nekkoon ci deru nit gis nga bi mu tëlee buntam fekkuñu fi ñun ñëpp la taakale est-ce que maa ngi koy fàttaliku lu yàgg la ñu booba ñu ngi toog si kii bi nii couloir bi nee dëgg la bi mu tëlee buntam génn ñun ñëpp la taakale alimatu waxuma la nga fiy indi ay nit ñuy nekk si deru jàmbur xas ñu lii ñu loolu noonu dama see jëlee repère ndax bu doon beneen yaay la day lay déglu ba nga pare mu encouragé ne waaw te léegi loolu moo fi bari ay say doom dañuy toog nekk si deru jàmbur bu ñu waxee nga ni waaw moom koy romb naa ko nangam ak nangam loolu yaa ngi yokk say doom ay courage pour ñu mën a gën a yàq deru jàmbur yaakaar naa ni koy yàqu ku ne am na lu ñu war a yàq ci yow te yàquñ ko nañ rafetante te bàyyi yàqante bi tey yéenante jàmm bëggante ci suñu biir loolu moo am solo loolu moo mën a doxal koñ loolu moo mën a avancer loo koñ nañ xool ci suñu yaay yi démb nañ daan dundee ci koñ bi ñu koy dundee jamono neexoon na lool koñ bi tabaski ba mosaan a jot nit ñi dañuy wootante añ léegi amatoo si koñ bi dëgg la nit ñi dañ daan tibbalante añ léegi ñi fi mujjee ñëw ñëpp dindi nañ ko kon yaakaar naa ne li mag ñi daan doxee ci koñ bii ñu fekk ko fi muy baasu koñ bi waroon nañ koo mën a continuer ah man de su ma réeree ma ñëw ma ne ah yaay temps Issa man de damaa réer man de nangam ak nangam ak nangam bi dina la xelal dëgg la te Jean du yëg Paul du yëg dëgg la di nga xam fi ngay teg sa tànk te Jean du xam Paul du xam dëgg la bu boobaa di nga mën a doxee comme ni nga fi fekkoon waaye soo bëggee ñëw jël sa yoonu bopp jël Khady Kane def ko xarit kalaawanteeg moom kii jël kii def ko xarit kalaawanteeg moom su ma demee si Khady Kane nangam ak nangam ak nangam Khady Kane ma ne ko moo kooku kay nangam ak nangam kii nangam ak nangam da ngay bokk ak nit benn kër dëgg la kenn ku ci nekk ut sa kalaa ci mbedd mi ci mbedd mi dëgg la waaw loolu Khady boo ko gisee mooy bu njëkk dañ daan wooten tabaski léegi si damay togg tufe kii togg rago nga woo ko kooka dem ci yaay naa ko ay yaay diw la mu togg moom daal ndox moo xamante boo koy lekk rango ñaa nga suti léegi nag ndax loolu nag di nga woo kenn ndax yow boo mënee am miche kenn mën naa am 2 kilos pomme de terre am 2 kilos soblem am na kilo bi yàppam togg ragoom moom la am te tamit day neex te day baax yow nga mën a teg say am xar miche ko ba mu baax ka togg rago sax moo gën miche bi ndax rago moo gën ci nit waaye fi mu ne bu ñu àgg seen kër yi commencé yaay kii de xam nga togg loo xam ndox maa ngay sutee ko boo koy lekk de mën nga kaa fas léegi nag doo am sa sutura say biir ko ak sa li nga am ndaxte ñëpp bokkuñu yem te comme ñëpp bokkuñu yem te yow ka amul da nga koy xeeb ka amul na toog jàpp njàmbaram ndax la may kii ëllëg mën naa dox ba yàlla may ko ba pare tamit li tax comme bi mootuñoo ànd iñaan daf fi dugg iñaan daf fi dugg soxor daf fi dugg da ngay sol yére romb ay nit léegi si dañuy xeelu
te bu njëkk bu ñu solee mbub da nga ay yow billaay monsieur Sarr sa bassin bi ak rafet nga kontaan daal ne léegi mu tuddee naa la ko waaye léegi koñ bi foo solee sa yére boo leen rombee dañuy xeelu dañuy xeelu te iñaan bu xësee ba dugg rek àdduna yàqu na kon yàlla nañu yàlla doolu sutura yàlla na yàlla defaraat xol yi mag ñi tamit nañu gën a góorgóorlu ci xale yi di toog ak ñoom waxtaan ak ñoom xale bu nar a jëw nee ko jëw baaxul kuy wax leen ne ko waxa sa jos ku ne am nga loo doy ndax kenn ku ne la nga am ci lu bon doo ko wax kenn du ko xam nga fexeel na ngay nëbbee nga nëbbee ko fi ñëpp bu ko defee jàmm danaan ñooyu dara du am waaye bu fekkee yow mi kilifa yaatoo jiite sa njaboot ci jëw jiite sa njaboot ci rambaaj jiite sa borom say doom ci siis jiite leen ci soxor noonu ak jikko boobu dañuy dund te fu ñu demit moom la ñu yóbbu waaye bu fekkee da nga yor sa njaboot ci yaatu dimbulee te yàlla tax sooy may jox sa doom ni ko am may ma tàndiw ndax yeeyoo na ko saraxal ma tàndiw yeeyoo na ko li ngay def nag li may def nag nëbb ko moo tax ma la ko yónni waaye dama bëgg ëllëg nga xam teraanga boobu ndax booy may dee yónni sa doom soo dee yónni sa doom boo léegi day xam may waaye booy demal sa bopp te xamoo yónni sa doom boo léegi sa doom du xam nu mu war a doxale moo tax koñ bi li fi nekk bari na ñaan baax nag ba tey ñu ngi baax waaye ñun ñu doon bon bari ñu dañu gën a bon rek kenn mënatu ma baax dagguma temps sa sax tey da ngay yónni sa doom mu dem jox yaay diw ëllëg ñu xuloo mu ne ko yow nga xamante ne sama yaay chaque jour mooy may sa yaay nangam ak nangam loolu moo ci sutura mooy li ma wax ne mooy li mag ñi waxatu la gone rek waaw kay ndax gone bi amatul benn gone bi wax ak yaayam tey ji yow mi toog nii xalikan mi boo demee mu nga néegam yor portable am te du nekk ci TikTok bi yaayam ak ca buntu kër ba toog lan la yaayam di dund moom tam xam la yaayam xamul la muy def kon léegi ñaan ngeen a mën a waxtaane ba nekk ba bokk benn jikko mënta nekk kon comme loolu amatul nag ci la àdduna yàqoo bi portable ñëwee Sénégal gii tubaab yi andi ko ngir lu baax ngir lu bon suñu doom yi nag ëppal ba ca lu bon la lañ jëkk nooy def bonay am rek waaye tey ji fekkoon ne kenn ku nekk lu baax rek ca ngay seetaan di nga mën waxtaan sa yaay kër goo dugg bàyyi baa nga fee ca roq be yaay jaa nga fee doom benn kër amatul bur wi ndax portable benn kër amatul bur boo bëgg a téye kay utal portable àndandoo amatul yaram bi yàqu na ndax tey ji nga xëy suba nga ñëw doo xam sa yaay yendoo doo xam sa doom yendoo léegi nan la ñuy def nan la ñuy def il faut ñu te portable yi di waxtaan ak suñu doom yi suñu toogee ngeen ne bu kenn yor portable guddee su ngeen tëddee yéen a xam waaye bu comme mënu ma ne ko tere mënu leen ma ko tere guddi yéen a xam waaye bëccëg yi ñun ñu neen la nan waxtaan ñu neen ndax ëllëg nga jële ci man xam-xam li ngay xale ma jële ci yow xam-xam ndax nag xale mën naa gis loo xamante ne mag mi gis ko mag tamit mën naa gis xale lu xale gisul kon noonu la àdduna bi war a tëddee tëdd léegi nag loolu nag moo fi jógee moo fi jeex tàkk moo tax ma xam ni lii bala ko fee nit a dindi dootul yomb xanaa ñu jël fi portable yeeg lépp rek te loolu du fi jógee te moom ko tàmm nañ ko ndax léegi ci la ñëpp di liggéey kon defe naa ni loolu du yomb kon nag mbir mi daal la ngi noonu daal mu ngi noonu aji gis ci kàddu yu am solo yi léegi nag dañuy gaaw a jeexale rek mooy li mujj mooy bu njëkk dañu seetlu woon ne bu ñu nekkee ci benn gox wala ci benn dëkk wala ci benn koñ dañoo faraloon wax dëgg yàlla di demlante waaye léegi jamono dox na ba fi mu toll nii ku ci nekk nangootoo sax say doom daanaka génn di fréquenté beneen kër te loolu bokk na ci li nga xamante ne xëy na neexalul li nga xamante ne moom mooy dundin bi ci koñ yi wala bokk ci goxaan yi bu njëkk sax mag ñi ca penc ma lañ daan ne dajaloo ku togg rek daal di indi foofu andi bool waaw loolu bokk na ci li nga xam ne doon gën a rataxal diggante yi léegi loolu tey jii ndax jàpp nga ne loolu ndax waruñ koo dellu si waat boo tey jii boo ko bëggoon dellu si say doom ko dul nangu kon moo tax du dellu si ndax nit ñi jigéen mag ñi dañoo ñàkk fulla ba léegi seen doom yi leen jiital dama leen wax ni man doom duma yilif ndax li ma def ba jur la xamoo ko fi ma jaar ba yar la ba nga màgg xamoo ko kon mënoo maa yilif man maa la war a digal ngay def xaj na nag mën nga ma digal may def tamit waaye man maa la war a digal ngay def waaye doo ma digal may def ndax gune yi léegi bëgguñoo ànd tey jii xadikat mi bu yaay bëggoon togg andi sama kër danaa ko carrément bul togg yóbbu ko fa de am na ko pour lan nga di ko yóbbul nangam ak nangam kon looloo tax nan lañu bokkeeti nan lañu àndandoote bu njëkk koñ bi ku fi am xew maa daanaka ba yóbbu ma sax maay sëggewul maay duggi maay togg maa yekk maay séddale maa defal yëpp waaye léegi am na ci kër yoo xamante ni ñi ma ko gënoon doon defal fi mu nekk nii seen doom sax tere nañ seen yaay seen ma kër kon defe naa ni nag fi mu nekk lu baax xewi na yàlla nañu yàlla dooli si waaw comme ni mu ko waxee rek tey mën naa ne man sama rakk bi ñu koy ngénte fii ngénte taaw muy muuru di sëy man doonte muuroowuma fi waaye moom moo nekkoon moo yoroon togg ga muy laax muy añ muy lépp moo ko yor ci loxoom lañ fa teral tamit la fa sama yaay teral mooy sama yaay am na ay rakk
am na mag. waaye moom mii. moo ko taxaw. xam nga loolu lu ko indi. yaayam dafa bon la woon. da doon am ay doom rek muy gaañu. yàlla gu mu dugg si fii ci koñ bi. li fi njëkk am sama awo faal gis ko ñu def ko yaram mu ne mun ak kii tax de sol luñ ko mbubb daal di ñëw ci kër gi di mbubb solal ko kooku dund. kooku fi mu nekk karkar macha allah waxambaane la mat na am jabar. kooku fi mu nekk aw faal mi noonu wax naa li tax ñu def ko daal dem jël mbubb ma jox ko moom la ko yaayam séddee. maamam tamit loolu. ndeysaan mu daal di ko ni comme man jig naa ko. lu ma def këram man maa ko yor waaw te dëkkandoo bu rafet la. dem nañu ba dëkkandoo lañu. dem nañu bi ñu demee doxee ba ci biir ay mbokk lañu. te xamuñu ko woon. dem nañu ba am sama doom am na fa cër. dem nañu maam dund na ba dee caabi magasin mu musi cee wóolu kenn ma rek la ci musa wóolu. ndeysaan. muy lu rafet. kon dëkkandoo bu rafet ak ni noonu. dund ko ak moom. waaw xaj na biñ demee ba ci biir lañ xam ne moom mii suñu bàjjan la. moo tax ma ne ko yaay la bàjjan la. parce que suñu bàjjan la. wax dëgg yàlla tamit taxaw nañu fii. nit du sakk jëf sama yaay barki démboo njaay la fi tànkam doon metti taxaw na ci taxawaay bu rafet. dëgg la doomu aadama. lépp lu baax loola nit ma sa defal. bul ko sakk. dëgg la looluy dëgg. ndax àdduna dafa gudd tànk. te gis nga bis boo ko sakkee. mën ngaa demaat ba soxlawaat ko. dëgg la doo ko am. dëgg la wala ilaa nga soxla ko ci keneen. doo ko am xam nga lu tax. jëf ju baax dañ la defaloon nga sakk ko. dëgg la. nit lu mu metti ëllëg yow mal xiyaam da ngay layoo sa loxo ndeyjoor. kon nit ki séq ak yow jàmm ba démb di woon démb. ba jonn yàllay tey. séqal ak kooku jàmm. même bu ñu ñëwee di wax ci moom kàddu yoo xamante ni yu ñaaw la te xamoo ko ci moom. bu mu tax nga jàpp ko ci mukk. continuer na nga meloon ak moom ba keroog ngay gis. man fàttewuma de. ndaxte am na foo xamante ni taxawu na ma fa. am naa fii sama sëy problème ba mu ñëwee waxtaan ci ak moom. wala ma ca conseillé dégg naa ko muy wax ju rafet. dëgg la wax dëgg yàlla maa ngi koy sant di ko gërëm. di kontaan ci moom tamitam. du ñàkk ni beneen yoon dinañ ñëw ci li muy liggéey. émission Dóor waar. mu nekk mag moo xamante ni ngi defar consommation locale. ci biir réew mi. di liggéey loo xamante ni bu mel ni araw. cere. caakiri. dëgg la yu baax yoo xamante ni nii daal moom. mu ngi ciy liggéey te lu baax si nit la. am na tamit ay forota yoo xamante ni nit ku ko jàppoo. wax dëgg yàlla sa yaram dina. kii dala fay publicité. waaw. di kontaan ci moom bu baax a baax daal. en tout cas wax dëgg yàlla kontaan nañu. mère Issa dañ lay bàyyi nga tàggoo. sànq bi nag rafet na. Sane merci beaucoup man nii laa mel toujours nii rek laa mel danga ma bett sax moom bettoon naa gënoo sañse waaye fekk mu toog liggéey loolu nga ko dem plateau xam nga dafa doy waar waaye yàlla baax na nag jara nga man mu nekk Sarr ndax defe naa ni ñaari fan yëpp toogoo taxawoo ndax samay soxla man su ma xësee ba soxla sa studio bi fekk ko naan ñëpp nekk ci samay soxla ba mu jeex tàkk mënuma laa fay yàlla na yàlla fay soo man le kaay jox dox ba taata gin sax ma daal jóg léegi ànd yow dox ba taata gin maa ngi leen di sant di leen gërëm di ñaanal sama doom ji ma feggool muy xarikan sama doom la sama lépp la ndax xale bu fekkee ne def dara nga ñime ko woo yedd ko rek mu déglu la kooku xale bu baax la ndax jamono ji bari na xale yoo xam ne suñu defee naka soo leen woo sax dañ lay jànni mais lu sa yoon dafa nekk ci man waaye dañ ma jox cër koñ bi man ñëpp ma jox cër mag ndaw góor jigéen ba ci papam ji ko jur ñëpp ma jox cër kon maa ngi leen di ñaanal gudd fan gu ànd ak wér di leen ñaanal tamit yàlla may leen borom kër yu baax a baax a baax waa tam seeni waajur yàlla noppal seeni waajur bala ñoo sonn ci barke Moussa borom kër gii nag di Moussa Sarr mi toog moom aw moom fayam dama koy ñaanal yàlla fanu gudd bu ànd ak wér ndax sama doom la sama xarit la maa moom comme ay nit ak doom bàjjan dama koo yeb la jël ko witt ma koy ñaanal bu baax a baax yàlla na yàlla yokka yàlla nañ judd ba lii ju télé yoo xam ne télé yu bare lay doon ci barke Moussa Sarr jërëjëf waaw di nuyu mbokk askan wi rek di leen jaajëfalaat di leen wax ne rek lii du tey la fi yam dañ koy continuer muy émission bu yaatu la boo xamante ne nii ñu bëri war nañ cee gis seen bopp waaye di ziyaaraat sama yaay ji nga xamante ni baax da koo sonal waaye di la ziyaar yow monsieur Sarr sama DG di ziyaar ñëpp waaye nag sans oublier sama waa dëkk waa Sidi Bougou chaque jour ñu ngi may laaj fan mooy Sidi Bougou ñan ñooy waa Sidi Bougou Sidi Bougou petit village la boo xamante ne nii après ñaning la nekk muy nit ñoo xamante ne nit ñu baax lañ nang amuñu jotu toog liggéey lañu xam xëy wàcc
baax nañ yaatu nañ boole nañ ma ci seen bopp daal di sans oublier sama yaay ji Xadifaal maa ngi koy ziar bu wér a wér a wér a wér waaye di ziar Ibrahima Guène Yaama Ndiaye Libaas Guène di ziar ku lu koo xamante ne nii mu ngi siidi bugg waaye sans oublier sama jëkkër jafa nekk muy imaamu dëkk ba waaw du ma ko fàtte waaye di ziar monsieur Sarr tamitam depuis tableau excellence maa ngi koy ziar bu baax waaye di ziar Amadou Ndiaye sama xarit la tamit nit ku baax ñu ngi may conseillé di ma gën a ñaax wax dëgg yàlla maa ngi ziar ñëpp partout nag bàyyiwuma kenn waa Grand Mbour bàyyiwuma kenn ñëpp maa ngi leen di ziar di am mbégte lool ak contentement wax dëgg yàlla di leen wax ne rek maa ngi jéggalu bu wér ndax fan yi moom xawoon naa raar waaye dañoo nekkoon ci ay yitte yoo xamante ne nii mooy loolu mais nag fi mu toll nii moom instant bi ñun ak yéen daal ba ci kanama kanama. jërëjëf Khady Kane ci tàggatoo bu am solo boobu ñu lay gërëm bu baax a baax wax dëgg yàlla ci kàddu yu rafet yi waaye itam ci li nga xamante ne moom mooy en tout cas ni ngeen abordé question yi nga xamante ne jot nañ ko teg ci taabal ji di ci sant bu baax suñu mama Issa moom itam di ko ñaanal gudd fan ak wér mu yàgg fi lool nag ndax wax dëgg yàlla njëriñam foo ko natt rek weesu na ko ñu leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax ci disponibilité bi di wax ne kàddu yi lu ci rafet rek ndimbalu suñu borom la. lépp loo xamante ni rëcc la ñu xam ne doomu adama moo bindoo noonu ñu koy jéggalu bu baax a baax di leen jox dig daje beneen numéro fii ci 24 média ci li xew ci jamono xew-xewi jamono voilà jërë ngeen jëf.